رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم بي ربا. kenn waaye nag li ñu jëkk def rek mooy yëg sëriñ bi waaw fii la tubaab bi indi woon sëriñ bi gis ngeen fi aw fépp mënuñu leen koo wan ci ay téléphone mënuñu leen koo wan ci ay vidéo parce que kenn mënu ko filmer àll bu lëndëm la boo déggee la sëriñ Moussa Ka doon wax naan àll bu lëndëm la tudd île de Bourki bari xërëm lool ngiima yaa ngay surki foofa la tey yooyu wax di yuxi xaatu di làkki français ici Sadio topp ma bàyyi maam daam am na loo ma digoon suñu maam daam ak sa fu la Cheikh Bamba sa juróomi at balan surtout que sams surtout que fii la mel ni jam surtout que sams fii la ko sëñ Tuubaa doon waxe fii la mel ni jan Bamba ko wax jant waaye ku xool wéetaayam woowee nga xool tey ji barab bi nii mu mel lu naqari woon neex nañu tey waaw waxoon na ne fu ma def ab julleekaay def naa fa loolu ku sañoon na ko def jotaay te di fa ñaan te di fa tudd yàlla ak Muhammada te ku ñu fa rob mel na ni yaa nga Touba te booy dekk sëgru daal di jaari Touba mu ne keroog la Cheikh Bamba daloo curu cere toog jublu penku jàng saaru Baqara ba mu yeggalee mu teg saaru Imran ba mu yeggalee la wóolu Sidi Gaawaan mu ne Njuugu Njaay utal ma waane mu dellu waxal ma borom gaawaan yi waaye noo ngi fii nga xam ne nag mooy Mayumba fii la tubaab yi toogoon ba yàgg dajee labbe yëpp moo diggee sëñ Moussa Ka naan keroog labbe yi na waaw maaraabu bii bu leen ci gaaw leeram gi sar na ci asamaan ba sar fi suufi xarnu bi labbe yi naan ko non maroo tubaab yi naan ko bun waroo soldat si naan ko bun waroo ñibbil yilif nga xarnu bi yeneen tibeeg ahlu badar ñoo dàkku quartier yi ko wër seytaane mel di ser gaboon ñuy daw ci xarnu bi fii lañ doon toogoon ba mu yàgg tubaab yi ñëw fekk ko fi ànd ak seen labbe boobu jóge Luango ñu jële ko ci Serigne Moustapha Lo keroog bi ñu ñëwee fii la ñëw di ko laaj Serigne Moustapha Lo fii la ñëwoon fekkoon fi ki ñuy wax André Ngiringa ne ko Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko fi la ma fekkoon. taalibe Cheikh la mooy Imam Baye. daa ànd ak ñun ñëw ci karawaan bi. waa kër Sidi Hadj Malick ñëw nañ ci karawaan bi. xam nga lu tax ma ñëw. waaw sëriñ bi moo wax ne. fa kullu wirdin yuridal murida. li hadratillahi walam yahida. aw intama ilal jilani. aw intama li Ahmad Tidiane. aw li siwahuma min al axtaabi. is kulluhum xat an ala sawabi sëriñ Tuubaa nee na si sëriñ gërëm na ko rabbi ani sibtuhu tijaani alay ridwaani la bidul jaani tamantali bi ma bihi tijaani faaxat wa kuntu li bil may jaani kon yow siyaar bi ñuy def si sëriñ Babacar Si Mansour ak mboolem tarixa tijaani ya ci sa loxo lañ koy teg ana lim nga yëg bi mbokkum Sidi Hadj Malick bi ñëwee fii ba di fi jëf di ñu jëf jaloore yi ak manoore yi ana lan ngay wax Sénégal ak mboolem jullit yi. waaye di sant yàlla subhanahu wa taala waaye di am yëg-yëg boo xamante ni yëg-yëg bu sori la. ndax ku xool yoon wi na mu soree di nga xam ne sëñ bi liggéey na. te ku xam yoon wi ni mu soree taalibe bu ne war ngaa dund lii jëloon na ay milliards war ngaa mën a dund ba ñëw fii nga xamante ni sëñ bi fi la nekk ndax liggéey bu am solo bi mu liggéey ba àdduna yëpp xam ko kon loolu jàpp naa ni sant yàlla la waaw sant yàlla la yoon wi sori na waaye yëguñu sori waay bi ndax sëñ bi bañ ko fii andi defe naa ni ci ay 1895 la kon fii naka la meloon 1895 donte def nañ fi sax journée bu yàgg pour egsi fi waaye sant yàlla la man daal yëg naa fi sant yàlla goo xamante ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin dal la jàmm di wax bépp taalibe war naa ñëw ziar si fi asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf waaw yow ni soññaat nga suñu mbokk taalibe yi waaye soññaat nga Cheikh Tidiane Thiam sama xarit Tidiane xam nga foog ma tooñ leen ñoom Mankar Ñang ñu ngi dëkk jàmm gën caaro yi ak mboolem waa télévision Touba TV ñoom Pape Cheikh Bey ñooñu ay taalibi Sidi Hadj Malick lañ waaye dañuy liggéeyal sëñ Touba et seen mbokk mi moo leen teewal waaye nag bu déwénee yéen ñëpp na ngeen fas yéene ñëw kon damay bàyyi rek ak sëñ Mbaye Tène sëñ Mbaye sànq yaa ngi naan ma dafa mel ni dañoo daw rek Mbacke Touba yaakaar naa lii du Mbacke Touba de dafa mel ni fii doy na waar waaye nag ma bàyyi la nga dugal sëñ Amadou Bass
ñu dem ci dal yi toog fas yéene xéwlu bu ñu xëyee nag la màggal gi fii ci Mayumba. waaw jërëjëf Serigne Mamor bitim réew ni nga ko waxee léegi rek wax dëgg yàlla fii ku yaakaar Sëñ Tuubaa war nga fay teew ni ko sunu mbokk mii waxee léegi ak bayit yi nga indi noonu day tekki Sëñ Tuubaa bu muy génn la ko taxoon génn mooy mboolem jullit yëpp wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma kon moom ummata Seydina Muhammad la fi nekkaloon. Serigne Amadou Bass 6 heures du matin la ñu génn 11 heures et quelque la ñu egg ci barab bi te ñun bus la ñu yor ay oto waaye Serigne bi nag fi ñu ñëw tey waxuma la fii rek day mais ci yoon wi bari na barab yoo xam ne ku ñu fa wàcce woon bàyyi la fa fii ak semaine daañu la si wax si ngeen digaale tey ban jàngat ngay am ci barab bi ñu indiwoon Serigne bi te suñu jëmm yi tax ba nag ku mel ni sëñ Modou Lamine Diop Dagana la ko Sëñ Tuubaa jaraloon mu jaral ko sëñ Amadou Bass. sëñ Mbaye jërëjëf barab bi nun moom dañu fay dugg rek jaxasoo ndax damay wax ne sëñ Mbaye fii nu taxaw defe naa rek kenn mënu fi am juróomi fan sàkka juróomi weer rawatina sax juróomi at Sëñ Tuubaa ñi ko indi woon fii ak ni barab bi bindoo la ñu bëggan ci moom wuute na lool ak li am xam naa la ñu taamoon ci moom bu nu sañaan kenn ku bokk ci moom kuy wuyoo ab murit bi teg fii tànkam barab bi sori na ruqe na laqatu na wéet na bare na lool ay mbamb ay Serigne Amadou waaw dafa mel ni bi sëñ bi génn waaw lañ bëggoon may fay kalimatullahi al-ulya moo tax nga dégg sëñ Musaa Ka di wax naan l'islam bi jooy yi kët ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jili ne yàlla may safi kullu jili may xaadimu rasul fii surani waaye may ramu xarnu bi ani ni ren sëñ Amadou waaw engagement boobu moo ko indi fii ndax mbiram boppam wax naa léegi ci yoon ne la Sëñ Tuubaa nee na boppam moom mbiram jekk na mu door a génn aslahta xaali bi larte xaali sunu borom jegal nga sama mbir ba mu jekk njëkk may génn di dem fenn kon nag li ko taxoon a jóg mooy bixi di ayaali bila bukaay macha allah bëggul benn tay bi dugg ci bàmmeel jooy bëggul benn tay bi taxaw bis penc jooy loolee nag la mën a dox seen diggante loolu daf ko def jaay ko ci ay natt yoo xam ne kenn mën mënees naa xam tàmbali ba waaye kenn mën la xam fu mu yem ndax mboolem natt bu yàlla ma sa teg yonant mbaa mu teg ko ab xejjam natt yooyu yëpp boole nañ ko teg Sëñ Tuubaa balawtani balaa aman taqaddamu fal yatini bi im dawaaman xidam pexe mu nekk jéem nañ ko ci moom ngir rey ko waaye al fitnatu ashaddu min al qatl léeg-léeg nga rey nit sax noppal ko waaye fitna yi ñu ko teg dee woon junni yoon a ko gën a set fitnay xiifal fitnay maral fitnay tumurankel fitnay wéetal fitnay torturé fitnay doodal fitnay jiima toroxal koo xam ne yàlla teral na ko ba noppi waaye nag fatan raama aadaau nasara irtiyaahu wa naadaau rabbul arshi aqbil wala taqaf keroog ñu ko gën a tiital gën koo xëbal gën koo terrorisé moom Cheikh Ahmadou Bamba boroomam mu ngi koy woo fi wetam nag naan ko aqbil dëgmalal rek waaye wala taxaf bul ragal dara loolu moo tax nag fatan xayra xalqillaahi salla musalliman bi alin wa sahbin sarra wa salat salaf sëñ Amadou waaw dafa mel ne dañoo bañoon bu yëkkati kaddu suñu borom waaw xëy na nañ bëgg mu dëkk waaw dañ koy yëkkati shaaxa li xayrillahu fi ma yomba ma shaa qalbiya wa ala janba shaaxa li xayrillahu fi ma yomba ما شاء قلبي وأعلى جنبا لك الشكر ورضوان مني وصاحبي رقيب عتيد في الجزيرات ما ينبا
لك الشكر والرضوان مني وشاهدي رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبى jërëjëf Murid kon xam naa mbokk yi egsi nañu mbokk yi ànd ak ñun ñu ngi taxaw ak sëñ Ablaye Thiam mu jiitu woon nag fii ak équipe bi mu àndal sëñ Ablaye bu ñu bëggoon xam kañ ngeen ñëw fii ak yan liggéey ngeen fi def lan nga ñuy wax. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe yi di nuyu mboolem waa caravane maa yomb ñëpp yàlla dogal na nag ñëw nañ fi mardi ku ci mel ni Serigne Alaaji Bey moom ñëw na fi mardi moom ak waa logistique ñoom ñëw nañ mardi man moom yàlla dogal na man maa yor wàllu waañ wi man tey ci fajar laa egsi maanaam démb laa fa départ mais tey ci fajar gi laa egsi doon waajal wàccaayu gan ñi pour bu ñu ñëwee lépp mën a jàppandi ñu mel ni Alaaji Bey ñoom logistique ñoom ñoo defar bâche bu taaru bee ngeen di seen waañ wi maa fi nekk ak sama mbokki taalibe Baay Faal yi yoon defar xéewal yi nii lépp rek di teeru gan ñi ngir tasagal leen ba nga xam ne bu ñu ñëwee ci Mayumba ji rek danañ mën a dallu mën a xéewlu lenn ci programme bi tàmbali li ci des ñu xaayar ko ba suba incha allah rabbi. kon mel na ni fi mu nekk bâche beeg chaise yooyu yemb na. waaw loolu moom lépp yemb na moom bâche yeeg chaise yeeg lépp yemb na xéewal yi lépp yemb na dañuy xaar tuuti rek gan ñi dallu tuuti ab diir rek ñu berndeel leen. lan ngeen yëg yéen bi ngeen jub see taalibe Sëñ Tuubaa yi war leen a xaar ci barab bi Sëñ Tuubaa nekkoon. waaw fii moom wax dëgg yàlla moom boo fi egsee moom li ngay yëg doonul loo mën a tudd ci làmmiñ loo yëg la ci sa biir xol ndax amul loo mën a joxoñ ni lii moo tax ma sonn daw di ñëw loo dund ci sa biir xol di ko yëg ba tax yëg googu loolu ñuy dund di ko yëg moom lañ yéene mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk fépp ci àdduna bi ba rawas na ñu jóge Sénégal ñëw kon dañuy bokk ànd ak ñoom mbégte moom rek fas yéene dund sëriñ bi incha allah jërëjëf Ndiaga kon xam naa mbokk yi lii moo nekkoon seen première réaction ginnaaw bu ñu defee suñu arrivé fii nga xam ne moom mooy lii di Mayumba ngeen àndoon ak Touba TV Touba ca kanam TV Touba Vision TV ak As-Samadiyya TV ak من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أقدم بما الصوى من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أقدم بما الصوى أقدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا فخره ضلال والإدلال ينخاد لي منه بي حلال مدهته خلدا لي بروني مدحا وانا عن مثلي كل ولي مدهته مدحا لدى ما يلبى ما عيوبي وكف الزنبى kenn du borom Tuuba jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi bitim réew barab bi nag barab bu doy waar la ndax bi ñu déparé fi nga xam ne moom mooy Libreville ba ñëw muy laa yoon wi neex na macha allah waaye buñ fa jógee nag montagne ran ay xur ay tund nga xam ne li ñu la fàttali mooy la sëriñ bi waxoon surman tuhibbu wa in fatat bika daaru waala min doonihu saban waa waaru laa yem na annaka boodun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaa sa waaru la sëñ Tuubaa waxoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la mbokk taalibe yi wax fii sori na tund yi ak xur yi ak montagne yi ak pax yi kër yi waaye du tee nañu fekk si fet barab bi sëñ Tuubaa nekkoon kon mboolem mbokk taalibe yi ñu seetaan nañu fas yéene ñëw Mayumba dafa bokk ci delloo ñu ko Sëriñ Tuubaa gën koo yëg gën koo juddu ndax ku teew fii rek yeesalaat si pos Sëriñ Tuubaa kon noo ngi santaan ñëpp di jaajëfal nag presse bi ñu àndoon ci liggéey bi ci micro bi ñu ngi ànd ak Sëriñ Xaadim Seck ci kaddu gi mbéytam Touba Gambi wasalaamaaleykum wa rahmatullah رليت عن المولى تعالى لسي ربا فؤادي وهماني واكرم بي ربا